Annabella, Amadora, solo lei. الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بلمك مانجي سلامي تي سالي ابو نيام رسول عليه والسلام جبدي سافو كسافا كفا مان كوتبو ديو سافو كم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته لله ميتي وماتا سالي ساجو بو ميتي دي باكنولا دنيا لا جاكا جوم يولا يوم القيامه فامي سونيا kate war ak diko sonia ginaaw buñu santé yalla julli ci yonent gi ginaaw nuyo tay bes mbecte la ñuy célébrer tabaski ñi ci am mbecte lol ndax julli bi dafa am solo ndax bo xolé yonent bi bëss bu melni tay la ñakku doomam bu goor bu mu am ci kaw suuf té mu tuddé ko Ibrahim loolu mo tax set kabar yi ñew ndax bu mu démé ba di kabar xelam delu ci doomam mo tax tabaski kenn war ko chaahané amna ñu ko jappé ni lu oyof la waye du lu oyof mo tax ñi wax ni ñaar julli ek ñetti fan la amana ñu bari dañoo comprendre ndax Sénégal légui dafa melni ñu bari xam xam dañ ko sagané té xam xam dafa am solo ndax dëgg na sa benn imam bu né bu ñuy julli Makka Tisbar lutax duñu julli Tisbar Sénégal ma xam ni doya di la rek dafa comprendre amana ndax nit mën nga jang kayit ba paré waye kayit gi lum la wax dang ko comprendre ndax bu ko comprendre don tay ñun fu ñuy julli fi Tisbar wala Timis fi Casamance bor bi ñu nekk Dakar ay 10 minutes day nekk suñu digënté bu ñu jullé 19h20 ñom dinañu dem ba 19h30 donc lolu ñak xam rek moko waral ak ñak comprendre ndax bo xolé benn soufa am benn naaja am benn wéra am té wér bi bo déggé calendrier musulman moy wér bi du lené wer bi la rek ndax wer bi si lañuy konté kenn mënul konté ak té wer bi taxawul mënul nek wéri koor wer taxawul kenn amul sañ sañ né wéri koor tay la féké wer gi taxawul donc ku am xel bo gisé lolu nga wara xam ni amna lutax donc calendrier musulman bu ñuy wax wer bi la amna ñuy wax fukki fan ak ben la buñu jullé tabaski fukki fa ak ben moy wañéku pour daw tabaski bi pour dewen mais lolou bo sété ba sét da ngay djoum des fois da amna wér yi xamanteni 30 lay def bu défé 30 wér bi bu tombé 30 mën na dem dugati at belé wér bi mën na fukki fan ak ñaar lay def mota fukki fan mën na dem ba fukki fan ak jet ak bëb fukki fan ak ñent ndax calendrier bi mo koy waral parce que ci at bi wèr bi mën na def 30 ba ñetti yoon wala ñaari yoon yoy yep nit yi duñ ko ci bay xel motax bo déggé tamit ñu né xar gattu bi am nga ko ba ñetti fan waxu ñu julli bi tabaski moy ñetti fan dé dédét ko amul pexé pour am gattu bu muy rendi islam may la ba ñetti fan boko amul tay ba suba ba ginaaw suba am nga ko bu yalla bu la dimbalé bobu gattu boko rendié
am nga xar tabaski bi waye newnu julli bi de dedet ko am xar ba pare tay rendi wo sahar nga julli nga xar ba suba bobu mom ndawal bi la rek te tamit buñu touré deret xar bi ba pare amna lu xamanteni ñoko mom ci xar bi amna lu xamanteni ñene nako mom moy neew doole yi ñoko mom lolou dang ko wara sétalé joxé ko neew doole yi amna légui tamit ñuy wax xar bok bo len amul ñeegu xar cotiser len ngeen jënd nak baxna mais dafa fek sen doole motul du ndawal bi ci am solo ci xar bi bu nekké xar bi nak yow yor nga 100,000 francs wala 150,000 nga né dédé xara ñu dem cotiser pour ndawal bi bëri wala yeen ñet wala yeen juroom ngeen cotiser am xaaliss bu bëri jand ben nak bu ngand pour ndawal bi bëri du lolu moy sansu tabaski bi dedet sarasi mo ci am solo motax nañuy bay xel ci yu bari waye senegal mom dañoo sagane xam xam té ñu bari dañuy manipuler bo ñëwaaté ci deuxième point bi moy problème casamas waruñ ko sagane ndax gis nañu ci ay fan yu neew casamas fi yëngu won na ba amna ñu ci ñak sen bakkan motax nguur gi ñu leen di interpeller ci lolu tamit ñu gestu ci problème Casamance bi ñu waxtané ko ndax waxtaan bu amul toujours population Casamance ñoy yegg nettiway bi lolu amna ci solo té tamit dëkk bu amul opposition baaxul mais opposition tam day tax ñu nek ci pouvoir bi ñu gëna am pass pass pour yëngu ci luy indil mbaxtal ci réew waye tamit opposition bi fo ñu comprendre lén ñi buñu toggé dafa yagul ndax ñu joggé prison ñaar nit ñu joggé prison ñew nek ay njitu rew yagul ngeen bëgg ñu def lu xamanteni dafa extraordinaire mënul nek il faut ñu xaar bi benen budget bu ñew bu 2025 ndax budget bi dafa fekk avancer na ba paré donc nguur bu fi nekkon liggéey na budget bobu danaka lu fa dess dafa bari wul donc bo len yakamté pour ñi mëna def dara du mëna nek té aduna bi tamit dafa am ay complications yi nek ci aduna bi il faut nit yi comprendre lolu hehi dafa bari heu Ukraine bi ak Russie dafa am lu muy impacté ci aduna bi motax walu dund bi di metti tay suñu mbokki palestiniens heu buñu nek di heu ni dafa am ñuy wax wa Yemen dañuy bloquer ci bir geej bi donc da fay am ay lu muy impacté ci walu économie bi ci walu aduna donc fepp ne ñepp nek ci problème bobu donc buñu yakamti nañu xaar lu leer ba leer dal ñepp xam nañu ñepp deug nañu tamit du question ñun dañuy faral Ousmane Sonko wala dañuy faral Bassirou Diomaye buñu ko bëggoon def ñu defoon ko Macky Sall bu mu fi nekké amana ñu am teranga bu dul jeex faralu ñu leen té ñi buñu défé luñu warul def wallahi ñoy ñëk taxaw wax leen li ngeen def anduñu ci ndax non lañu mësa mel waye té dafa am taxaway buñu am té Mélenchon bu mu fu ñëwé ñëpp dëgg nañu problème goor jigéen yi Ousmane Sonko lu mu wa dafa leer lu mu défendre loolu moy lu mu wara défendre gis na kenn sa yagul gis nga lu dagan pour goor jigen yi pour ñu reey len mom lolu mo dagan ci mom koy wax non Ousmane Sonko na genn balu askan bi mom mo wara balu te balu na te balom bi dafa doye di sa mom num ko defé xawma naka la tuddu Mustapha Diakhaté num defé dafa ñaaw taxaw né man sama wa yonent bi gënu ba juddu ku saga yonent bi l'islam dafa dagana ni yow dañ la wara reey donc duñu waré reey goor jigen yi mom tam non lañ ko waré reey comme koku waruñu ko permettre muy am lu muy wax ci rew mi mota imam bi nañu set sen bop di ñaanal ñepp jamm ñu fekke ay dewen yu bari yalla def jamm ci njaboti yalla musul ñu tamit yalla defal len barke ak tiyaba ci ñuy ut barke assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.